topp parce que Ousmane nag kaayam wax la xam nga ku ñu tëj ci kaso bi mu jékki-jékki vidéo yi di dàqe ñu naan bu ci topp ba loolu moo leen indiwaat ci pouvoir bi gars yi xamuñ loolu de maanaam waa ji ci boppam lañ war a moytu gis nga boo doonee noonam wala nga contre ko non war nga tey ci bagaasam parce que gis nga baat xoolal li mu wax yëpp jël benn baat rek loo xam ne ci latin la wàcc maanaam làkku latin la muy lan casus belli baat boobu ndekete moo ndar képp lépp tubaab yi xëy di xataraayu mooy ñi la leen neex te loolu dafa commencé di nar a libérer même sax tubaab yi nga xam ne d'accorduñ ci lee parce que tubaab yi mbir mi dafa dem ba rëcc leen échappé leen tey nii ñi nit di défilé ubale koñ bi tey ay seen festival yeeg yooyu neexul tubaab yi am valeur neexu leen mais dem nañ ba mbir mi da leen a rëcc léegi nag tey Afrique bii nga xam ne tey fi lañ nekk Afrique bii tey bu dul Afrique France dundam mën naa bañ a ñoŋ te mbir mi boo dundatul nag léegi dañ dem ba ñoom la ñuy jàkkaar lool de parce que ñi yor xaalis mënoo yor xaalis bu jeex di jënd nit ñi wala yu demee noonu dafa am loo xam dafa am beneen ordre mondial bu nar a taxawaat parce que y a l'équilibre russe ak Chine ak Iran ak yeneen kii te Sénégal bii ma gis nii Afrique foofu la nar a jëm dafa am beneen ordre parce que problème mooy yow banque mondiale nga daan yore teengal affaire yi bu ngeen ñëwut nangam président Diomaye ñaata weer a ngi nii bi mu kii ak léegi ëpp nag léegi mu mat 60 jours tegul tànkam France mais kon moo lay xamal te ñun Sénégal teewul ñu ngi dund même bu mettee ñu ngi koy gérer te xam nañu am nañu yaakaar ni dana sotti te tubaab yi ñoo la gën a xam ne Sénégal da ciy génn léegi imagineel tey même Mélenchon mi fi ñëw tey kan lay xëccool Marine Le Pen fi muy nekk daanaka fa lay du fa daaw fa sori mais Attal moo naroon a nekk pole position te c'est ab góor jigéen la te ab góor jigéen la Mélenchon foofu mu ñëw tey nekkoon ci ay 20% wala nangam mais ñoom France bu ñu xamee ne Mélenchon mii mooy seen sens ci Afrique keneen ku dul moom boo faloo sa digganteeg Afrique sa digganteeg Sénégal mën naa bañ a neex ni Mélenchon ni mu mën a neexee ci Mélenchon parce que am na au moins am na benn te Mélenchon gis nañ ko ci ni muy représenté ñooñu borom ñaari tuuti noonu la koy defee jullit ñi cause Palestine xam nga boo déggee sax ma naan Mame Matar Gueye moom dafa day tappale mais bi mu naan ay Mélenchon ci Grand Torréya loge maçonnique boobu la bokk ñoom ñooy bañ soror yi ñoom ñooy bañ voile yi ñooy bañ nangam ak nangam ñooy kii nangam ci la bokk mais moom waroon kon xam naa comme lan moo taxoon le Grand Orient boobu bëggoon a génnee Mélenchon ci seen biir parce que ñoom li ñuy défendre Mélenchon défendre dañoo faral cause israélien Mélenchon àndu ci day défendre Palestine xutba yi jumaa yi maanaam soror yi génn dafa jàpp ne war naa génn dafa jàpp ne femmes yi musulmans yi war nañu dund seen diine wala nangam looloo taxoon kon umpalewut loolu kon bu demee ba jël loolu di nëbbu dëgg gis nga nëbbu dëgg moo gën a bon ci àdduna bu la neexee traiteel kii mais waxal ko liy dëgg mais bul nëbbu nit ñi information bi. nit ban intérêt lay am di nëbbu dëgg sax. ah non mooy ay tappale mooy li ma waxoon ne dafa yabaate. yabaate rek xaw ma leneen du ma wax lu ma wóorul. est-ce que li ma foog ne loolu la du ma ci yegg. parce que wóoruma su ma wóoroon dinaa ko xam mais daal li ma ko mën a yem mooy dafa yabaate. te nag gis nga dañu war a respecter nit ñi dañu war a xam ne nit ñi niñ def ba jàng wala ba gëstu. gëstu sax laay wax. noonu la ay nit nekk fii masuñoo génn dëkk bi gëstu ci àdduna bi luñ la ci wax. lu mel ni xar-xarab doj lay doon ba pare gën leen a maandu gis naa ci Karim Gueye fan yi tey sànq maa ngi koy déglu mu naan ay Ousmane Sonko ba mu ñëwee daa signé réserve deuxième bi mi ngi woon sigi coor ñëwut di wut ay alibi quoi. mais la mooy problème mu Abdou Karim waaw non loolu laay laaj koo xam ne ci jamono boobu bu dee da nga koy dénoncé ko ci boobu. en tout cas amoon na relation xam nga bien. non dafa am nit ñoo xam ne xam nga luñ bëgg luñ jiite wut baaxut wala luñ bokkut wala luñ leen initié wut baaxut. dañuy def ak fugg mais loolu àndut ak état non du question sax poste mais nañuy nekk rek yor affaire yi nekk ci kanam di teggi ñu naan leen yaay gëree bi wala yaay nangam bu ñuy planifier dara sax yow bala ñuy wax dara nga génn saraxe sa bopp ñu ne jàpp nañ diw même y a des leads yoo xam voilà mais y a des leads yoo xam ne da ngay am stratégie man est-ce que mas nga maa gis may toog di layaam-layaami ci Macky Sall est-ce que man mas naa am benn manifestation boo xam ne dama koy bàyyi Aliou Sané ku ko laaj mu wax la ko déjà sax seedeel na ma ko amul benn manifestation diggante 2014 ak léegi autorisé ou non autorisé nag laa wax bu fekk ma tal ko te dew ma amut
pourtant suñ borom dimbalam kenn mësuma jàpp. te kenn mënu la wax ne dama doon dem di daw di nekk ci ginnaaw wala nangam. damay dem. mais ça sert à non bien sûr maanaam ba pare problème bi mooy manifestation boo ñëwee dama ciy ñëw bu may ñëw samay dàll yu baax laay nekk. parce que policiers yi duñ samay noonu. bu ñu nee nii damay daw ba mooy loolu ñëwaat dabaat jàkkaarloo waat non mais loolu lañ bu doon tey da ngay jël di xeex ak ñoom. nga yor ngànnaay di xeex ak ñoom du ma daw. dañ may rey baa ma rey leen. mais fii état moderne nekk. tey lii nga xam ne ay manifester da ngay manifester. maanaam dangaa ne fii laa koy defee ñu ne la doo ko fi defee. nga ñii di ci yor xeer man en tout cas mosuma sànni xeer mais balaa mu kenn kuy sànni xeer. mais man maa ko def sama bopp sóoraale woon ne man du ma mas a sànni. du ma mas a taal du ma mas a def nangam loolu man la. parce que man maa ko te loola ca déedéet non waxewuma ko sax pour loolu. loolu bi may nekk PDS la non loolu waxewuma ko sax pour message mu jàllale. man maa ko tere sama bopp. man laa wax. boobu damaa masoon a voilà déedéet man maa mas a toog rek. gis ne waruma ko def rek ne waru mais man dama jàpp ne sax loolu dañ ko war a def. mais comme maa ko waxoon sama bopp. nësër ne. te boobu maa ngi PDS ñu doon badigeonné miir nii. pourtant oto bi yóbbu woon nit ñi pour ñu koy def libéré Karim nangam. loolu ñu koy def. mais man loolu bi ma paree damaa taxaw ne leen gars yi dama doog ma ne leen doon du ma ko def. te maa leen yóbbu mais bi ma ko def mais damay participer ci manifestation. parce que problème boo ma dàqee ma demaat mais danga naa dinaa ko fi defee. ak nangam yooyu. mais nga taxaw ci boobu. man mën a def stratégie. ba nga xam ne da nga mucc kenn du la jàpp parce que ci biti lañ la gën a soxla nga def ko affaire u Idrissa Seck yooyu. xëy saraxe sa bopp après gars yi de jàpp nañ la yooyu mais nga ñëwaat yow ci affaire u ànd sàmm fu ñu wax nga bëgg a jëlaat toor jox ko Ousmane Sonko pour wane ne nang yow lan nga doon def lan nga ko doon défendre. mais ça est-ce que jotul non foofu dama ne. lan la ko doon défendre kon. xam nga boo dëggoo ma ne boo dëgg déedéet xam nga li muy wax nii day wane ne. Ousmane Sonko mës ta jub. Abdou Karim Gueye maanaam li mu wax nii. maanaam li ma gis mu jàllale ko nii liir ko mooy moom bi ñëwee dafa signé ak réserve faale wuñu beneen bi daa jékki-jékki toog sigi coor après ñu koy séntu El Malick Ndiaye ne ma sa waay mujjul ñëw nangam dafa nekk Casamance dafa am ne mu ne ko kaar yee ngay gis ne ay nit yu jógee Casamance ñoo ci nekk mais yow ku nekk maire ci fenn am lu muy lijjanti ànd saa mujj koy di amal dara Dakar bu njëkk bi demoon nga bi ci des nga am El Malick Ndiaye mu représenté la. mat tudd mat tabaski. est-ce que nekkul dafa xër rek. waaw non même bu xëree waaw boo xëree garaawut. mais boo yegsee ba fii pour li jéem a yàq Ousmane Sonko wala li gars yi di wax nga bëgg ko mettre en mal ak population bi. du bokk nit ñi yërëm la dong lañ def respect lañ amoon ci yow. beneen bi mooy am na ci bi ñu waree jébbale ji deuxième fois bi ñu waree yóbbu loi bi pour ñu. kii ko assemblée non mooy bu njëkk bi ñu waroon a criminaliser bu njëkk ba. xam nga dañu nekk fii grande mosquée imam Ndaw ak ñi ñëpp nekkoon Babacar Mbuub. sëñ Aliou Souaré ñëw boobu moom la woon ak Cheikh Bamba Dièye ñoo nekkoon député. ñu war a jël seen oto yi pour ñu dem ñu ne non kon nañ jéem a xool oto bu nekk ñu dugal ci ñaar pour nga kii ñoom programmé nañ pour dugal Karim Gueye de. ak yooyu de mais pour wax la ne mooy bu nekkee ci mouvement maanaam discipline sax amu ko. ni mu koy doxee daal non discipline sax amu ko. am na boo xam ne daa dem ànd ak bay na ne ko dugal ak beneen waay daal di ñëw rokkas gars yi nee ne maanaam buñ baree ndaw ñi la dëgg la nangu nañ pour Karim. dugg mais ñeneen ñi nañ wàcc naan xam nga foofu mu topp Babacar Mbuub di ko cànne xamoo sa bopp man maa mujj dem ci Adama Mbuub ne ko kii li muy def nii entre discipline. Babacar mënul jiite lii ba pare te li mu ko wax man li mu bëgg dem man mënoon naa ko. mënoon naa ne man damay dem parce que ndaw la mais bëgg a fës. tax yow te bañ demee dañ leen a mujj kale dugguñ sax far te pourtant mën naa am niñ solo la woon ci biir ak moom. kii yow ak taxawaayam parce que il est très impulsif maanaam dafa xaw a yëngu torop mën naa am sax looloo tax mën naa am sax bu doon paay nii rek wala ñenn ñoo xam ne yenn ted yi noonu danañ dugg mais tey dama ne li tex keroog dugguñu ci la bokk day yàqu combat mais nit ñi di la bàyyi loolu yëpp di parce que nit ñi bu dee bëgg def nga ko bu dee jullite nit ñëpp danañ la ko seere comme tout comme ñun ñëpp xam nga mais gaaw a jaaxle suñuy wax nga gaawantu dara ci diplomatie amu ko. dóor ci taabal yaakaar ne yow àdduna yow nit ñi dañ lay topp ci say. bang bang mais ça est-ce que jotul nga wax ak waxtaan ak moom. non waxtu man day sama rakk wala day sama na am ak moom benn. benn relation. ci bii lañ ko am ma respecté ko comme noonu rek. mais bu taxawee ci penc bi nag xam nga man nag kaay ma wax la. dama jël sama temps. dem campagne yi dem fu nekk. même y compris moo am na ci boo xam ne ànd naa ak ñun bi ñuy dem Mbour. dem campagne pour projet bi. du ma nangu benn sagaru nit wala sàmba sugum ngay wala ku ëppal wala ku réew wala ku xamadi. di yàq projet bi man ñi ci biir projet bi sax mayu ma la ñu yàqu.
waxatuma la ngi ci bitti. ñi ci bitti Azoura Fall la ngi ne yaa ngi ko wax sànq boo xam ne Maimouna Bousso li mu def noonu te ñëpp xam nañ ne Maimouna Bousso ku ko fonk la mais d'accord ma ci li mu def loolu noonu dama koy wax parce que problème bi ñun li ñu war a gën a am mooy kenn ku nekk discipliné defar sa comportement parce que ku ci nekk bu yow tey boo xeexee Ousmane Sonko ñu fajal ko rek day doy waar. xam nga tey boo xeexee Ousmane Sonko tey bu projet bi dee woon tey kan ngay jëlaat yow maanaam kañ la Sénégal di amaat occasion ci nit ku nit ñi yaakaar ne maanaam dana am valeur yi ba pare mën a yegsi ba fii yegsi fii gi du kii de bakkanu waa ji mënoon na cee des dëgg la kii dafa joxe bakkanam affaire bi di metti mu yegsi mënoon ne man la xam nga fii xam nga Ousmane boo ko xoolee ci nii rek waroo ko yemaleeg ñenn ñi war nga xam ne war nga ko wóolu parce que am na lu mu wane loo xam ne non nit du ko wane ba pare di am leneen lu muy calculer wala ragal keneen ak keneen ak keneen ak keneen lu toll ni nguur nga mën ko jël peut-être gars yi wax naan daa ñàkk pexe wala naa mais au moins bi mu ñàkkee pexe wut na pexe. mais li wër te wër mooy Macky Sall waxal na boppam ne suñ ma déglu woon. Karim dana bokk. Sonko dana bokk. te Karim def na lépp pour bokk. te yam na foofu jël nañu benn nit comme Karim Wade. tuumaal ñaari juge yooyu ñu xëy yokk prérogative fu Bassirou Gueye ba pare dolliwaat ci parce que boobu nombre impair bi dafay nekk ba léegi 5. mën na nekk kuróom bi mais ñu daal di ñëwaat taqalaat ci Badio Camara muy 3 nga xam ne cadre yi du dem foofu bis bu Sonko joué woon la sa ànd ak Macky Sall déggal ko ci li Macky Sall bëgg. Macky Sall mooy président de la République. Sonko di président de la République. kon bu ñu complot woon liñ bëgg day am. mais Sonko bëggoon ñu wàccoog ndeyu àtte ji. moo tax moom xas na ñàkk na te pourtant li ko conseil constitutionnel xañee ñëpp xam nañ ne du dëgg du yoon. te bu ko doon kaas day légitime. mais dafa respecté lu. dafa ne nañ respecté constitution bi. waaw loolu mu def daal di joxoñ jomaay ba loolu ñëw affaire yi ñëw amatul vie de famille. boo gisee waa ji da ngay xam ne kii ci liggéey rek la nekk amuti tappale amut leneen lu muy def. mais kooku wallaahi bu fekkee ne da ngay jaay ak jullit moo la gën di jullit fuuf. wala ngeen bokk ci nekk pour ma maanu maanaam gënoo ko mënoo doon jullit ba gën koo doon jullit ci lu demee noonu. mënoo koo bàyyee sa xel borom ba gën ko koo bàyyi. lu ne nag mën naa am mais au moins ñu jàppal ko yidda comprendre ko. dëgg la xam nga. am sax yoo xam ne boo koy wax. tey nga xam noo koy waxee may ko idda. mais taxaw tey pour bëgg koo dénigrer yàq deram. yow mu gën la fuuf gën la ci réew ah. waaw non booy yàkkamti yàqule. mais loolu duñ ko nangu de ce n'est rien de personnel mais man kenn laa dul nangul. ci combat bii nit nga yàqu. mayuma ak ku mën a doon ci réew mi laa koy sax kawar di dox ci réew mi. boo jógee pour yàq projet bii. Ousmane Sonko sax bu ko bëggoon a yàq ma jàkkaarloog moom. génnewuma ci kenn. parce que yaakaar mosu toll nii. donc nag élément yi Pastef itam nañu delluwaat ginnaaw. non déet man de yàlla xam na ne ku ci dof ba wax loo war ta wax. bu opposition bi dal sa kaw maa ngi ñoo may ànd. non loolu moom loolu yàqal moom man ba yeboo ñu ne wax ne nangam man yàlla xam boo gisee sax mosuma bëgg a bokk Pastef loolu la woon man discours Sonko bi am bu yàggut moo ma dugal bés ni keroog tey fii bi mooy. jeudi passé xam nga ci laay ñëw ne la suba dama booba sax laa ko naroon déclaré fii ne dugg naa. effectivement wax nga dëgg. parce que boobu dama déglu discours bi. mu sur tous les plans mu convaincre. bi nga naa ma am nga exclusivité bi. voilà far nga ma fekk leen ngeen paan ma ñibbi. mais man li ma dem man ba xool da ngeen a paanoon kay da ngeen a paanoon voilà loolu ma jàpp man ba ma xëy daal ne damay dugg mais ma xëy déglu journal yi. mel ni man beneen jotaay laa doon seetaan mel ni beneen Ousmane Sonko laa doon seetaan wala nangam mais ñu xëy la lendemain gars yi naan ay Le Monde ak Figaro ñëpp di bind di jooy ñoom tiit yow nga ñëw Sénégal fii daan défendre ay valeur ngay tiit ñoom lu xew doy na waar yow bu sa noon bégee nga war a mer sa noon mer nga war a bég sa noon mer nga mer vice versa est-ce que bokku leen intérêt kon mën naa ne de kon daa mel ni ànd xeex Sonko daa mel ni déedéet déet daa mel ni ànd xeex Sonko moom non ñenn ñi sax dama leen ni kii de bonne foi ay idiots utiles lañ maanaam idiots utiles xam nga sont des idiots utiles voilà sont des idiots utiles idiots utiles c'est ça non si xam nga idiot utile mooy nit koo xam ne dafa ëppal dafa impulsif dafa nàngam boo bëggee benn affaire
mu def ko. da ngay Abdou wane Karim Gueye foofu la bokk. da ngay wane ne bëggoo non dama ne ñenn ñi rek. ñenn ñi da ngay wane quoi. ne bëggoo loolu rek. ñoom boo nee lu ñuul laa bëgg sax ñu dem wuti weex. pour naqaral la xam nga loolu mooy idiot utile. voilà kooku dootul amati raison. maanaam day jóg di xiiru rek ak di naan nang gis nga jamono yii. ku nekk da nga war a dalal sa xel mi. surtout xool nan la réew mi def ba génn ci. ci bile guuta daal ci yàlla baax na. non génn nañ ci sax ah, xam nga génn nañ. jëlee fi Macky démarché ak rek maa yooyu ngi naan des daal non ñu nii lañ doxal. defoon jëlee Macky pour jëlee Macky jëlee nangam na non Wade li mu doon def man Wade sax bi muy wut 3e mandat man dama jàppoon ne ca ba mu koy def Macky la ko yoon mayut mais yoon xam nga loolu